إن الحمد لله تعالى نعمده ونستعينه ونشهد ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا فإنه من يهده الله فهو المضل ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وأشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونسخ الأمة وكشف الغمة وتركنا على محبة البيضاء ليلها كنهارها ويزيد عنها إلى هالك والصلاة والسلام على هذا النبي الكريم سيدنا والسندنا العظيم مولانا محمد وعلى آله وصحبه وخلفائه ومن تبع هديهم إلى يوم الدين وبعد mbokk jullit yi ginnaaw bi nga xamante ne dellu nañ di sant yàlla mi nga xamante ni moo yeyoo cant yëpp ñu dellu àndaat ak yéen ci télévision bu mag bi nga xamante ne mooy télé de la victoire ci Ndam TV ñëwaat ak yéen ci waxtaan wi nga xamante ni moom lañ amal ci shahru ramadan al mubarak fa tabarakallahu tey nag ñu ngi ci fukki fan ak benn ci waxtaan wi nga xamante ne ñu ngi koy amal fii ci télévision bu mag bii di Ndam TV tey nag ñu toll woon ci fukki fan yi nga xamante ne moo nekk ci digg bi ndax waxoon nañ ne awaluhu rahma wa wasatuhu maghfira kon nag tey ñu ngi toll ci fukki fan ak benn yi muy fukki fan yi ci digg bi tombeeg li nga xamante ne mooy maghfira mu ne fa inna sawma ibaratun mahbubatun min jumlati al ibada wa lahu sha'nun azimun fi dairati al islam mu ne fa inna sawma li nga xamante ne moom la ñuy tuddee koor ibaratun mahbubatun mbir la moo xamante ne bu nu soppala min jumlati al ibad ci mboolem xeetu jaamu yi wa lahu ñenn li nga xamante ne mooy koor sha'nun azim fi dairati al islam koor mbir la moo xamante ni mbir mu màgg la fa tabarakallahu ci li nga xamante ne mooy daairatul islam mooy kuréel bi nga xamante ne mooy kuréelul islam mu ne walahu xuluhu min jami al xuzuwaati nafsi ka riya wa gayrihi mu ne koor mbir la moo xamante ni fa tabarakallahu li nga xamante ni ngistal nit mënu ko def ci koor ndax koor amul ngistal mu ne wa kalimatu sawm munshaqatun min siyaami yasuumu sawman ay imsaaku an cheyin wa islaahin mu ne li nga xamante ne moom la ñu tuddi as sawmu muy baatu koor mu ne munshaqatun min ñi ngi ko xaree min saama yasuumu sawman ay imsaaku koor mooy jàpp an cheyin ci dara kon fa tabaarakallahu loolu nag tey gii fa tabaarakallahu moom lañ ñëw ak yéen ci fukki fan ak benn ci shahru ramadan al mubarak koor nag mu nekk mbir moo xamante ni imsaaku an muftiraati al akli wa sharbin wa jamaatin min tuluu al fajri ila gurubi shams fi saairi shahri ramadan fa tabaarakallahu mu nga xamante ne mooy al imsaaku mooy jàpp gi nga xamante ne jàpp nañ ko mooy shahru ramadan an muftiraati al akli ki bàyyi gi nga xamante ne fa tabaarakallahu bàyyi nañ ko li nga xamante ne mooy lekk wa jamaati ak sëy min tuluu al fajri bi nga xamante ne jant bi génn na rek nee nag as-salaatu xayru min an-nawm bàyyi nga li nga xamante ne mooy lekk fa tabaarakallah waaye bàyyi nga li nga xamante ne mooy sëy waaye bàyyi nga li nga xamante ne mooy naan loolu nag fa tabaarakallahu moom lañ leen indil ci shahru ramadan al mubarak incha allahu taala di ànd ak yéen ci télévision bu mag bi nga xamante ne mooy télé de la victoire incha allahu taala tey nag bu leen fàtte ne ñu ngi toll ci fukki fan ak benn ci shahru ramadan al mubarak incha allah di wax ne yàlla na yàlla nangu sunu koor nangu seen koor wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. romb nañ 5 minutes.